salaam sama mag Seexuna na nga def. waaleykum salaam yow sama rak sama xarit Aïcha mbaa yaa ngi ci jàmm. waa man ci jàmm bu baax. tey nag Aïcha histoire bu am solo laa la bëgg a nettali muy histoire bu am Serigne Touba Xaadim Rasul muy nitu yàlla ku mag kooku. ak kasaa. Serigne Touba nag moom nitu yàlla la te it royuwaay la jamono bu nekk war nañ di ko roy ndax ay melokaanam yu rafet liggéeyal na yàlla ci lislaam liggéey bu rëy rëy bay na waaram ci toolub lislaam mat na ñu xamale ko ak doomu aadama yi moom Serigne Touba nekk na koo xam ne melokaanam ak jikkoom ak ay jëfam rëy na loolu ci kanamu jullit yëpp rawatina ci réew mi nga xam ne mooy Sénégal tax nañu war koo xamale ak ñi nga xam ne ñooy doomu aadama yi waaye balaa ñu ciy xuusandi dañuy wax li nga xam ne mooy ay meloom waaye balaa ñoo tàmbali ci meloom dañuy ñëw ci fi mu bokk ak ay maamam ak ñi nga xam ne ñoo ko meññi. maam Serigne Touba nag ci arab moom la ñuy wax Mohamed ibnu Habibullah nag mooy maamam Mam Balla baayam moo ngi tuddoon Mouhamadul Xayri ñu koy wax maam Maharam moom itam baayam moo ngi tuddoon Habibullah muy Mam Balla mi ñu tuddee Mam Balla mu mag Mam Balla moom itam baayam moo ngi tuddoon Mouhamadul Kabir baayam moo ngi tuddoon Shahid baayam moo ngi tuddoon Ousmane seen maam moo ngi tuddoon Alxaaji Cheikh Mbacke moom moo ngi dëkkoon Fuuta Tooro ñooñu ay tukkulóor lañ woon. wax nañ ne boo leen toppee dañuy dem ba ci nit ñu weex ñi ci askan bu ñuy wax moo di nan la jëlee naa ci sëriñ Basiru Mbàkke Xelkom moo wax ne Alxaaji Cheikh Mbacke moomu moo ngi gàddaay jógee ci dëkk maamam boobu di Fuuta Tooro ñëw fi nga xam ne mooy Jolof bi mu ñëwee Jolof nag moo ngi sañ ci dëkk bu ñuy wax ngéneen googu fa la nekk di fa jàngale ak di fa bay di sàkku dund gu lew di jàngal nit ñi li nga xam ne mooy diina moom Alaaji Cheikh Mbacke moom mu fa la nekk Jolof mbooloo mu takku dajaloo ci moom di jàng ñii di barkeelu ci moom ñii di sàkku xam-xam nekk na foofu Jolof moom maam Alxaaji Cheikh Mbacke di rub fukki at yoo xam ne jàngale ak bay rek lay liggéey nekk fa di jaamu yàlla boole kook di bay di dundee noonu mu nekkee foofu buuru Jolof boobu ñuy wax bërgal ma fent ñang daal di koy wóolu am ci moom yaakaar yëkkati benn sëram maanaam benn rakkam bu jigéen bu ñuy wax awañang daal di ko koy may mu nekk soxnaam moom awañang moomu nag mooy maami mam maharam Mouhamadul Xayri Alxaaji Cheikh Mbacke nag moom ay mbokkam dañoo tasaaroo woon ñi dañoo nekk Mauritanie ñeneen ñi dem Gambie côté Gambie yooyu nekk fa mam maharam nag moom mooy gane àdduna ci atum junne ak téeméer ak fukk ak benn ci gàddaay gi mam maharam nag mu gënee àdduna papaam Mouhamadul Xayri di Mam Balla mu mag moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal alxuraan ginnaaw bu papaam génnee àdduna ci la gàddaay jógee fi nga xam ne mooy Jolof dem ca dëkk boo xam ne moom la ñuy wax Kajoor dal ci dëkk bu ñuy wax Tàbbilang ngir jàng foofu xam-xam dëkk boobu di Tàbbilang ca daara jooju boroom xam-xam bu mag moo fa nekk ñu koy wax Maam Masamba Caam moomu boroom xam-xam bu mag la woon ci jamono boobu Mam Maharam nag ñëw na ci moom ngir sàkku li nga xam ne mooy xam-xam ginnaaw bi mu ñëwee ci daara ja nekk fa dafa jàng xamante na fa ku ñuy wax sëriñ Maxtaar Ndumbe moom itamit mu nekk fa donga di jàng comme moom di sàkku xam-xam sëriñ Maxtaar Ndumbe moomu moo dëkkoon Kokki ginnaaw bi itam mu xamante fa ku ñuy wax Malamine Sarr mu nekk wëlëreem Malamine Sarr moom itam moo dëkkoon fu ñuy wax Caareen noonu Mam Maharam nekk ca daara jooju di fa jàng di fa sàkku xam-xam boole koog di liggéey bi mu fiy liggéey nag mooy di liggéeyal ki nga xam ne mooy sëriñam maanaam di bay boole koog di jàng am na sax ñu wax ne jamono bi mu fay nekk moo yoroon dund waa kër ga boole koog di jàng dafa loo xam ne kenn def ko fa moom Mam Maharam ginnaaw bi nag nee nañ bi nga xamee ne am njàngam mat na mu war a delluwaat Jolof ngir ñibbi ba muy delluwaat Jolof sëriñam boobu di Maam Masamba Caam daf koo gërëm bi mu koy gërëm nag wax na ci moom wax joo xam ne dafa siiwoon ci jamono boobu wax ji nag mooy dafa wax ne barke bi day jógee na fii topp ki nga xam ne mooy Mam Maharam maanaam barke bi nekkoon ci daara jëpp topp na Mam Maharam mii loolu nag di gàng gu rafet ci ki nga xam ne mooy Mam Maharam di maamu ku tedd ki Cheikhul Khadim ginnaaw bu mu delloo Jolof moom Mam Maharam daal dinay sanc dëkk boo xam ne moo ngi tudd Mbacke Sa Ñanka ginnaaw bu mu sancee dëkk bi nag daal dinay jël soxna doomu nijaayam bu ñuy wax soxna Awañang moom nag am naa moom ñetti doom Ibrahima Awañang ak Asta Mbacke ak soxna Mbacke sëñ Ibrahima Awañang moomu nag mooy maamu waa Mbacke dimb yi ndax moom sëñ Ibrahima moomu dafa daan jàngale alxuraan di toog ci garabu dimb ba tax na nit ñi di ko askanale dimb googu mu daan toog ki nga xam ne nag mooy soxna Mbacke
moom mooy maami Xaadima Jaxate Kala. moom soxna Mbàkke moomu dafa daan jàng alxuraan di ànd ak borom këram. ginnaaw bi mu jëlaat soxna suñuy wax soxna Farimata Seck. soxna Farimata Seck moomu am na ak moom ñaari doom ku ñuy wax Ahmadou Farimata ak Cerno Farimata. ginnaaw bi mu jëlaat soxna suñuy wax soxna Buso. soxna Buso moomu am na ak moom ñaari doom Ahmadou soxna Buso ak Sayar soxna Buso. Ahmadou soxna Buso moomu mooy maami soxna Jaara maam Jaara Buso. ki nga xam ne itam mooy Sayar soxna Buso mooy maami Sëriñ Mandumbe. ginnaaw bi mu amaat soxna bu ñuy wax soxna Mbay. soxna Mbay nag moom am na ak moom benn doom bu ñuy wax maa Abdou soxna Mbay. ginnaaw bi mu jëlaat ku ñuy wax soxna Absa Njaay am na ak moom benn doom bu ñuy wax soxna Seynabu Mbàkke. ginnaaw bi la jëlaat ku ñuy wax soxna Xadi Jóob. soxna Xadi Jóob moomu mooy maami Sëriñ Balla Joor ak Sëriñ maa Abdou Mbàkke Mbàkke Baari. ginnaaw bi nag la amaat ku ñuy wax soxna Aysa Kan. soxna Aysa Kan moomu nag mooy wayjuru maam Balla. maam Balla nag mooy caatu maam Maharam. waaye soxna Aysa Kan moomu wax nañ ne amoon na fukki doom waaye yëpp dañoo dellu maanaam dañoo wuy ji sunu borom ba mu des maam Balla mi nga xam ne mooy caatam. li waral njabootug maam Maharam nekk Mbàkke Bawal ci jamono yooyu ki nga xam ne mooy Malamine Sarr mi nekkoon tàbbilang doon jàng alxuraan ca daara ja te fekkante fa woon ak sëriñ maam Maharam ak ki nga xam ne itam mooy sëriñ Maxtaar Ndumbe mi dëkkoon Kokki moom Malamine Sarr moomu doon fa jàng ca ka nga xam ne mooy maam Masamba Thiam. ginnaaw bi nga xamee ne ñoom ñëpp delluwaat nañ ku nekk sëb dëkk sanc ko Malamine Sarr nag daal di sanc dëkk bu ñuy wax Caareen sëriñ Maxtaar Ndumbe sanc Kokki ki nga xam ne itam mooy sëriñ maam Maharam daal di sanc dëkk bi nga xam ne mooy Mbàkke Sañanka ca Jolof. ki nga xam ne mooy Malamine Sarr nag bi mu nekkee Caareen di fa jàngale mbooloo mu takku daal di koy wuy si mu amoon barke lool fi muy jàngale nit ñi dañuy ñëw di sàkku ci moom xam-xam ñii ñëw di barkeelu ci moom ñii ñëw di ko siyaara si mbooloo mi takku lool. loolu nag taxoon na buur bi nga xam ne moo nekkoon Lambaay ñu koy wax Damel Amari Ngoone daal di mer loolu bi mu yëgee li nga xam ne Malamine Sarr am na ko ci dëkk bi muy mbooloo mu takku ak barke bu rëy. ginnaaw bi Damel Amari Ngoone daal di wax ne Malamine Sarr day li mu am ci dëkk bi man sax aw ma ko te man maay buur bi kon de ñaar dina am benn mooy ma rey ko wala ma génne ko dëkk bi. ci noonu mu yebal benn waaye bu ñuy wax Masamba Fabe ngir mu nekk missionnaire ci Malamine Sarr. Masamba Fabe nag dal dinay ñëw ci daaray Malamine Sarr dal di jébbalu mel ni ab taalibe ngir nekk ci kër gi ngir wut pexe bu mën a reyee Malamine Sarr. ci noonu Masamba Fabe ne ci daara ji jébbalu di ànd ak donga yi te fekk lépp ab espion la bi mu fa nekkee lu tolloo at nag ginnaaw bi la fekk Malamine Sarr ci ginnaaw këram fekk kenn nekkul ci kër gi moom dong mu toog mu daal di koy bett daal di koy rendi bi mu ko rendee nag mu daal di daw dem Lambaay fekk fa buur bi nga xam ne mooy Damel Amari Ngoone mi ko yebaloon xamal ko ne ko rayal naa la Malamine Sarr. Damel Amari Ngoone nag daal di kontaan loolu ci ki nga xam ne mooy Masamba Fabe. ci noonu nag Damel daal di kontaan loolu ci waajooju nga xam ne mooy Masamba Fabe ci rey gi nga xam ne rey na ko ginnaaw bi nag ci la ko falee ci dëkk bi nga xam ne mooy Kaba moom mi nga xam ne mooy Masamba Fabe mu daal di nekk njiit ca Kaba ñu koy woowee Fara Kaba Masamba Fabe. ci jamono bi nga xamee ni rey nañ Malamine Sarr sëriñ yëpp nag daal di mer sëriñ daara yëpp du jógee fu nekk ci àdduna bi di dajaloo fa nga xam ne mooy Caareen ngir jaale ki nga xam ne mooy Malamine Sarr. bi ñu dajaloo ñoom ñëpp ba bari ca kër ga ginnaaw bu ñu jaalee ba noppi ñu daal di waxtaan ci seen biir daal di ne Damel Amari Ngoone de bu ñu ko seetaanee ñun sëriñ daara yëpp danañu rey wala bu ñu rey itam dina dem ba not ñu ba di ñu tere li nga xam ne mooy sunu diina kon nag nañ takkatoo ngir dal ci kawam ngir mu may ñu jàmm. ci noonu sëriñ daara yëpp daal di déggoo ci loolu daal di takkatoo ngir xeex ak ki nga xam ne mooy Damel Amari Ngoone. jamono yi nga xamee ni sëriñ daara yi ñoo ngi waajal ngir xare ak ki nga xam ne mooy Damel Amari Ngoone ci noonu bind nañ leetar yónnee ko ki nga xam ne mooy Maam Maaram ngir mu waajal moom ak njabootam ngir ñu bokk ci armée bi waaye Maam Maaram dafa gàntal ndax daf ni leen yéen jihaatu leen bu fekkoon da ngeen di jihaat dinaa ñëw ànd ak yéen waaye li ngeen di def dafa mel ni dafa am lu leen naqare rek ngeen bëgg koo saafara waaye nekkul ne da ngeen di jihaat ngir jëmmi yàlla suñu borom amaana bu ngeen jihaat dinaa ñëw ànd ak yéen mais seeni naqar rek ngeen bëgg a saafara ci noonu mu daal di gàntal waaye teewul sëriñ daara yi ñoom waaj nañ ba jekk ngir xeex ak ki nga xam ne mooy Damel ci rey gi nga xam ne rey na ko Malamine Sarr. ci noonu Damel moom itam daal di waajal armam daal di woo ñi nga xam ne ñooy sàq ak sogeer ak mbul ak waa Lambaay mu nekk armée bu takku nekk mbooloo mu takku ngir ñu janoo ak ñi nga xam ne ñooy sëriñ daara yi. ci noonu nag ñu daal di dajee
dal di xeex bu tàng jër. xeex boobu nag dal dinay métti lool waaye jamono yooyu ñi nga xam ne ñooy caddo yi dañoo amoon doole lool te bari lool sëriñ daara itam bari nañ waaye dañoo néew doole ndax ku ne xam na ne sëriñ daara mbiram doon mbiru xeex maanaam mbirum diina ak mbirum jàngale képp mooy seeni mbir waaye ñi nga xam ne ñooy caddo yi ñoom naka jekk moom xeex dafa mës a nekk seeni mbir loolu nag taxoon na caddo yi gañe nañ sëriñ daara yi ci xeex boobu daal di dal seen kaw dammel rey lu bari ci sëriñ daara yi li ci des mu jàpp leen jaam li ci des daal di daw. bi xew-xew yooyu yëpp jàllee nag ginnaaw bu matee at bi ñu reyee Malamine Sarr Maam Maaram daal dinay ñëw ngir jaale ki nga xam ne mooy Malamine Sarr Maam Maaram bi muy ñëw nag moo ngi ànd ak mbooloo mu takku mbooloo mi nag ñii ay njabootam lañ ñii ay taalibeem lañ ñii ay dongam lañ ñii tamit lenn ci ay doomam lañ. bi ñu ñëwee Maam Maaram ñëw ba tollu ci bërëb bu ñuy wax guy fukki sër bi mu ñëwee pënd bi daal dinay bari ba àgg fa nga xam ne mooy caareen waa caareen yëpp daal di yëg ne Maam Maaram mooy ñëw Maam Maaram bi mu agsee caareen daal di jaale ki nga xam ne mooy Malamine Sarr ci anam yi mu gën a rafetee ndax mbokkam la woon te xaritam la woon te mbokk sëriñ daaram la woon. Maam Maaram bi mu jaalee ba noppi nag daal di nay yónnee ndaw ci ki nga xam ne mooy Damel Amari Ngoone ngir nuyu ko ginnaaw ba mu nuyoo Damel daal di koy woolu daal di ne na ñëw ndax soxla naa ko. Maam Maaram nag bi mu jógee woote boobu nga xam ne Damel woote na ko moom tamit mu daal di préparé wu ngir dem wuy ji Damel waaye sëriñ daara yi nekkoon foofu yëpp daal di tàkkatoo ñoom itam daal di téye ki nga xam ne mooy Maam Maaram ne ko doo dem ndax dañuy ragal soo demee Damel daal di lay rey comme ni mu reyee woon Malamine Sarr waaye Maam Maaram moom daal di na leen gàntal rek daal di dogu ngir dem fa nga xam ne mooy làmbaay ngir fekk ji Damel. ci noonu sëriñ daara yi daal di koy ñaan ngir mu bañ a dem mu xamal leen ne leen muus ak gaynde yemuñu kon bàyyi leen ma dem ndax dogu naa te damay dem ci noonu nag Maam Maaram daal di dem ngir wuy ki nga xam ne mooy Damel. jërëjëf Seexuna histoire bi de neex na lool te it am na solo bëgg naa nga leeral ma Maam Maaram bi mu dajee ak Damel naka la mujjee. jërëjëf Aysa ci teewlu gi ak bàyyi xel gi ngay bàyyi xel histoire bi. Maam Maaram nag bi mu dajee ak Damel ñoo ngi dajee ñoom ñaar ci xurwa bañ fa dajee Damel daal di nuyu Maam Maaram daal di jàmm sante ak moom laaj ko ana lan moo nekkoon sa tànk ana lan moo la yëkkati woon Maam Maaram daal di koy wax ne ko man day ñaari mbir moo ma yëkkati woon ñaari mbir bu njëkk bi mooy damaa ñëwoon ngir jaale ji ki nga xam ne mooy sama mbokkum sëriñ daara di Malamine Sarr nga xam ne ñoo wëlërante man ak moom beneen mbir mi nag moom mooy sëriñ daara yi nga xam ne jàpp nga leen ci xare bi comme jàmm nga bàyyi leen ndax xare rek moo doxoon sa diggante ak ñoom maanaam li nga xam ne mooy jihaad doxul seen diggante xare rek moo dox seen diggante kon amuloo droit ngir jàpp leen bu doon jihaad nag mën nga leen a jàpp waaye xare la moo tax sëriñ daara yépp mën nga leen a bàyyi loolu daal lay sàkku ci yow. bi mu waxee loolu Damel tamit daal di kontaan daal di rafetlu kàddu yi ne ko yow boo gisee ma wóolu la mooy dama lay fàttali kóllëre gi dox sama diggante ak yow ak mbokk gi ndax Amari Ja mi jur Jeele Ja sa maam moom lañ ma tuddee kon yow jëflante bu rafet rek laa sàkku di ko jëflante ak yow. ci noonu Damel daal di accepté loolu nga xam ne Maam Maaram sàkku na ko ci moom daal di bàyyi jaam yi nga xam ne jàppoon na leen ba noppi daal di koy yebal ci jaraafam yi nga xam ne ay jaamam ña nga fa woon ci ay sëriñ daara mu dem ci jaraaf yooyu ngir ñoom itamit ñu libéré jaam yi nga xam ne jàpp nañ leen ci ay sëriñ daara ak ay borom xam-xam. ci noonu nag Maam Maaram daal di war fasam di wër diggante Kajoor ak Bawal ngir bépp jaraaf boo xam ne jàppoon na ci sëriñ daara yi mu bàyyi ko su fekkee mënu koo bàyyi itam moom mu jënd ko maanaam fay alal daal di koy goreel ngir ñu bàyyi ko ginnaaw bi Maam Maaram doxee loolu ba noppi nag daal di delluwaat fa nga xam ne mooy ca Damel Amari Ngoone daal di sàkku ci moom ngir mu mën a delluwaat Jolof ci noonu Damel daal di kontaan ci moom loolu ne ko nag sa xam-xam bi ak sa xalaat bu rafet bi bëggoon naa nga des ci dëkk bii di Bawal nga tuxu jugee fa nga xam ne mooy Kajoor mooy Jolof ñëw fi nga xam ne mooy Bawal ngir nga dëkk ak man ndax bëggoon naa soo ñëwee ànd ak sa njaboot ma def la sëriñ nga nekk sëriñ fii ci Bawal. bi mu waxee loolu Maam Maaram daal di gàntal ne ko man fi ma toll nii mënatumaa dëkk fenn fu dul Jolof kon loolu moom du mën a nekk waaye nag sama njaboot a ngi ni tànn ci ku la neex ma bàyyi la ko fi ndax ñoom ñooy man may ñoom. ci noonu Damel daal di tànn doomu Maam Maaram ji nga xam ne mooy Ibrahima Awa Ñang waaye bi mu tànnee Ibrahima Awa Ñang Maam Maaram dafa gàntal ne ko sëñ Ibrahima Awa Ñang mii nag mooy samay loxo te itamit dafa takkoo ak man ci di ma dimbale ci liggéey yi may liggéey kon duma ko mën a bàyyi kon li may def mooy dama lay jox sama taaw bi nga xam ne muy Amadou Farimata moom mu nekk ak yow
ci noonu mam maram daal di fay bàyyi Amadou Farimata ab taawam ci noonu nag mam maram daal di dellu ginnaaw bi mam maram delloo Damel tamit daal di ànd ak ki nga xam ne mooy Amadou Farimata daal di koy teral loolu am contentement ci bàyyi nga xam ne mam maram bàyyi na ko foofu di Bawal ci noonu Damel daal di woolu ki nga xam ne moom la ñuy wax Basin Laa moom mooy jaraaf bi nga xam ne moo jiite woon dëkk bi ñuy wax laa nag moo nekkoon saate ci penku Mbàkke bi saate la nekkoon ci penku Mbàkke bi Basin Laa bi mu ñëwee mu boole ko ak ki nga xam ne mooy Amadou Farimata ngir mu daggal ko pàkk ngir mu daggal ko ab suuf mu dëkk fi nga xam ne mooy Bawal moom ak ñi mu àndal ci noonu Basin Laa daal di ànd ak ki nga xam ne mooy Amadou Farimata ngir ñu dem mu wutal ko fi nga xam ne mooy ay pàkk ca Bawal mu mën faa dëkk moom ak njabootam ci noonu ñoom ñaar ñu ànd daal di fanaan ci dëkkam boobu di Laa bi ñu xëyee Basin Laa daal di ànd ak ki nga xam ne mooy Amadou Farimata ñu war seeni fas dem ci dëkk bu ñuy wax Yaraxlaan ci Bawal bi ñu ñëwee dëkk boobu di Yaraxlaan daal di fay fekk ku ñuy wax Sëriñ Yaraxlaan mi jiite woon dëkk boobu Sëriñ Yaraxlaan ak Basin Laa ñu daal di waxtaan Basin Laa xamal ko ne ko Damel dafa bëgg ki nga xam ne mooy Amadou Farimata mi jugee Jolof di doomu Mam Maram ñu daggal ko fi pàkk bu yaatu ngir mu sanc fi ci noonu ñoom ñaar ñu daal di déggoo ci loolu daal di daggal sëñ Amadou Farimata ab pàkk bu yaatu ci suufus Bawal ci wetu dëkk boobu nga xam ne mooy Yaraxlaan dëkk boobu nag buñ ko sancee ci bis boobu ñu tuddee ko Mbàkke Yaraxlaan sëñ Amadou Farimata daal di dëkk foofu bi mu fa dëkkee nag ànd nag mbooloo mu takk loolu mbooloo mi nag yaatu nañ lool te it bari nañ wax nañ ni bis boobu rek sanc nañ ci lu tolloog juróom-ñaar fukki kër maanaam ci dëkk boobu nga xam ne mooy Mbàkke Yaraxlaan di dëkku sëñ Amadou Farimata bis boobu rek njaboot gi mu àndaloon moom sanc nañ ci lu tolloog juróom-ñaar fukki kër ndax bari gu ñu bari mbooloo mu takku daal di nekk ca dëkk boobu loolu nag moo ngi nekkoon ci atub junne ak juróomi téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent ci milaadi maanaam 1794 Amadou Farimata nag nekk na ca dëkk boobu di Mbàkke Yaraxlaan di fa dund di bay ak di jàngale alxuraan comme ni ko ay baayam ak ay maamam daan defee nekk na fa ab diir bi fa nekkee ab diir ba am fa lu tolloog fanweeri at moom Amadou Farimata daal di génn àdduna ginnaaw bu mu génnee àdduna nag nit ñi daal di dem ci woy juram mi nga xam ne mooy Mam Maram ca Jolof daal di koy xamal ne ko Amadou Farimata génn àdduna jamono yooyu nag Mam Maram moo ngi mage lool ginnaaw bi ndeysaan Mam Maram daal di fay yebalaat beneen doomam bi ñuy wax Ibrahima Awañang ngir mu ñëw foofu ca dëkk ba ngir wuutu ki nga xam ne mooy Amadou Farimata Ibrahima Awañang tamit daal di ñëw ca dëkk ba nekk fa moom itam comme na fa Amadou Farimata nekkee woon di jàngale alxuraan ak di bay ba am fa lu tolloog fanweeri at ak ñett moom itamit mu daal di génn àdduna Ibrahima Awañang nag moom bi muy génn àdduna fekkoon na lu ko jiitu woon way juram Mam Maram génn na àdduna bu yàgg ba ñu denc ko ci dëkkam boobu di Mbàkke saa ñànka ca Jolof naka noonu itam Ceerno Farimata mi nga xam ne moo bokk ak ki nga xam ne mooy Amadou Farimata ma fa nekkoon ñoo bokk yaay moom Ceerno Farimata moom itam génn na àdduna ba ñu denc ko saa ñànka ca dëkku baayam boobu ki nga xam ne itam mooy Ahmadou Soxna Bousso ak Sayar Soxna Bousso ñoom itam génn àdduna ba ñu denc leen baari ba nga xam ne doomu Mam Maram yépp jeex nañ ba kenn rek moo ci des muy Mam Balla di caat mi Mam Balla nag moom jamono yooyu fekkoon na moo ngi jàngee alxuraan ci daara ju ñuy wax Sëriñ Matar Kumba Njaay fekkoon na jamono yooyu moo ngi nekkoon ca daara jooju doon fa jàng ba ma fay jàng itam ma nga fa fekkante ku ñuy wax Sëriñ Mbusoobe di ay mbokk ñoom ñaar ñu wëllarante loolu Sëriñ Mbusoobe nag moom mooy papay Maam Jaara maanaam moom mooy woy juru Soxna Jaara ci noonu nag ñu daal di woolu Mam Balla ngir mu ñëw fi nga xam ne mooy Bawal comme ay frère am yépp nelaw nañ ngir moom mu ñëw tuuxu foofu daal di wutu ay frère am ci njaboot gi Mam Balla nag bi mu ñëwee daal di jubali fi ñuy wax Sadio dem ci mbokkam mi nga xam ne doomu ndeyam la ñu koy wax Mam Bara Sadio daal di dem foofu daal di fay nekk Mam Bara Sadio nag way juram ak way juru Mam Balla ñoo bokk ndey ak baay ay doomu ndey lañ bi nga xamee ne Mam Balla ñëw na foofu ca Sadio nekk fa am fa lu tolloog at way juram daal di génn àdduna maanaam yaayam daal di génn àdduna foofa ca Sadio ñu denc ko foofa ginnaaw bi nag lu ko dammelu woolu ngir mu ñëw ci Mbàkke daal di fay sanc ci noonu Mam Balla daal di ñëw Mbàkke daal di wàcc ci garabu xewar gu mag gu nekkoon foofu daal di fay sanc ñu koy woowee Mbàkke xewar Mam Balla nag nekk na Mbàkke xewar googu lu tolloog ñaar fukki at ak juróom-ñett yooyu ci jàngale ak yar ak bay comme ni ko ay baayam ak ay maamam daan defee noonu la ko daan defee di fa dund diina dund bu sell di yar ak njabootam ci diina Mam Balla nag amoon na ñetti doom taawam moo ngi tuddoon Sëriñ Abdou Khadir ki ci toppoon moo ngi tuddoon Mamor Anta Sali ki ci toppoon tamit moo ngi tuddoon Sëriñ Mbàkke Kajoor ñoom ñett ñooñu la amoon ci doom
Maam Balla nag bi mu nekkee ci dëkk boobu nga xam ne mooy Mbàkke Xewar dafa dundub diina ak dundub lislaam ba am fa ab diir lu tolloog 20 fukki at ak juróom-ñett benn bis doomam jooju nga xam ne mooy taaw bi sëñ Abdou Khadir di tukki maanaam di voyage yi bi muy voyage yi ba daal di romb dëkk boobu nga xam ne mooy laa ceddo yu nekkoon laa daal di koy dogaale agressé ko daal di koy rey ndax jàppoon ci moom alal jum yoroon te fekk yoru ko ñu agressé ko daal di koy rey googu ñu ko reyoon nag daal di merloo Maam Balla mer gu tar mu am ci tiitu xol ci noonu la gàddaayee dëkk boobu nga xam ne mooy Mbàkke Xewar daal di dem ci dëkk bu ñuy wax Ngay daal di fay sanc ci noonu Maam Balla daal di nekk foofu nga xam ne mooy Ngay ab diir di fa dund di jàngale ak di yar comme ni mu ko baaxoo defee am fa lu tolloog 2 at ci noonu ay pël daal di ko fay fekk daal di koy rey ginnaaw bu ñu ko reyee nag moom Maam Balla 2 doomam rek ñoo fi des muy Maam Mor Anta Sali ak Sëriñ Mbàkke Kajoor. Maam Mor Anta Sali nag moom nekkoon na borom xam-xam bu mag taxoon na itam ñu bëri nawoon ko ci xam-xam bu bari ci jamonoom moom Maam Mor Anta Sali wax nañ ne xam-xam bu bari bi mu yoroon ay maamam sax yoruñ ko woon xam-xamam nag mu ngi ko jëlee woon ci dem jàngi maanaam dem wuti ji xam-xam ci dëkk yi fu nekk mu dem fa ci daara yu mag yi ngir sàkku li nga xam ne mooy xam-xam. demoon na Njàmbur ci dëkk bu ñuy wax Kokki ngir sàkku foofa xam-xam ci borom xam-xam bu mag bu fa nekkoon bu ñuy wax Masamba Anta Ceebu Maam Mor Anta Sali nag bi mu demee foofu sàkku na fa xam-xam mu jàng fa la nga xam ne muy naxwu muy xam-xamu grammaire ci wàllu arab ginnaaw bi itam ba mu fa jógee la dem fu ñuy wax Saalum ci borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Mouhamadou Sall borom xam-xam bu siiw la woon moom itam nekkoon ca dëkk bu ñuy wax Bamba ca Saalum mu sàkku foofa li nga xam ne mooy xam-xam lu ëpp ci xam-xamam foofu la ko jëlee mooy xam-xamu tawxiid ak fiqu ak bépp xam-xam boo xam ne ñeel na wàllu lislaam ci ay àtte ak ci yu mel noonu ci Mouhamadou Sall moomu la ko jëlee woon dëkkoon ca dëkk bu ñuy wax Bamba. Mouhamadou Sall moomu nag borom xam-xam yépp nanguloon nañ ko ak wilaayam ak sell gu mu sell ak ragal gu mu ragal yàlla taxoon na Maam Mor Anta Sali lu bari ci xam-xam foofu la ko sàkk woon ci Mouhamadou Sall moomu. wax nañ ne sax Mouhamadou Sall moom la tuddee woon ku tedd ki Xaadim Rasul ndax dëkkam boobu di Bamba moom la ñuy dàkkantelee Serigne Touba muy Mouhamadou Bamba. ginnaaw bi nag la jógee foofu ca Saalum ngir ñëw sanc dëkkam bi nga xam ne mooy Mbàkke Bawal. Maam Mor Anta Sali nag bi mu ñëwee Mbàkke Bawal nekk na fa nekkinu rafet yàlla def na barke bi nga xamee ne ay maamu amoon na ko tàmbalee ko ci alaaji Cheikh Mbàkke Maam Maaram ba ci Maam Balla lépp daal di dajaloo ñëw ci moom mu am barke bu yaatu xam-xam bu bari bu mu yoroon ak sell gu mu selloon taxoon na mbooloo mu takku du jógee fu nekk ci àdduna bi di ñëw ci moom ngir de sàkku si xam-xam taxoon na itam buuri àdduna yi respecté woon ko loolu ndax dëgg gu mu dëggu ak maandu gu mu maandu ay waxam taxoon na itam ñi nga xam ne ñooy ceddo yi respecté ko bàyyi ko xel jox ko cër Maam Mor Anta Sali nekk mu sell yàlla defal ko xéwal ak tawféex ci dëkk boobu nga xam ne mooy Mbàkke Bawal ba ci sëriñam yu ko daan jàngal sax seeni doom daan nañ ñëw ci moom di sàkku xam-xam ndax xam-xam bu sell te bari ku ci mel ni Masamba Marema doomu Masamba Anta Ceebu ca Kokki taxaw na itam mbooloo mu takku di ñëw ci moom di sàkku xam-xam yàlla defal ko barke ak fatu ci li nga xam ne mooy xam-xam ak sell gu mu selloon ci jëfe gi mu koy jëfee. ca Mbàkke Bawal googu fa la Cheikhul Khadim gane àdduna Cheikhul Khadim mooy gane àdduna ci atum 1200 ci gàddaay gi maanaam 1270. way juróomu jigéen maanaam yaayam moo ngi tuddoon Soxna Jaara Buso Soxna Jaara Buso moomu nag way juróom moo ngi tuddoon Maam Astawaalo moo ngi dëkkoon Naawel. maam Soxna Jaara moomu bi muy am fukki at ak juróom ci la mokkal alxuraan ci loxoy way juróom boobu Maam Astawaalo ginnaaw bi itam ci la bind kaamil at moomu mu bindee kaamil ba àggal ci la ñëw ci kër Maam Mor Anta Sali maam Soxna Jaara nag meloon nañ ko ay melo yu rafet ndax moom dafa nekkoon koo xam ne ay jëfam ak ay jikkoom dafa rafetoon loolu ku sàmm woon la digganteem ak boromam waaye ku sàmm woon la digganteem ak sëriñam boobu di Maam Mor Anta Sali maam Soxna Jaara nekkoon na koo xam ne ku ragaloon yàlla la ku bàyyi woon yàlla xel ku bari woon ay julli ak ay sarax ak ay woor ak njabootam daf leen doon yar ci di leen nettali lu bari histoire mag ñi baax ñi fi jàlloon mooy yonantu yi ak nitu yàlla yi nettali googu mu daan nettali ay doomam histoire yooyu mu leen daan nettali te fekkoon boobu ñoom ñoo ngi nekk ay tuttànk taxoon na itam ku tedd ki Xaadim Rasul daan ci bàyyi xel bu baax ku tedd ki Xaadim Rasul nag dafa teel a am xel mu set ak xel mu sell ba tax na Soxna Jaara bu leen daan nettali day jàpp histoire yooyu jàpp gu wér day def ay jeexital ci biir xelam maam Soxna Jaara daan na wax lu bari naan nit ñu baax ñi de bu guddi jotee bu ñëpp di nelaw ñoom dañuy jug seeni lal ñëw di taxaw ngir jaamu sunu borom wax jooju nag bi ko ku tedd ki Xaadim Rasul déggee fekkoon ne boobu sax ak taxawam sax dëgërugul
teewul daan bàyyi ba guddi ba ñëpp tëdd mu ñëw taxaw ci digg ëtt bi ngir di jëm a toppandoor ñi nga xam ne ñuy nitu yàlla yooyu Maam Jaara di wax. mu nekkoon koo xam ne itam ku mënoon muñ la waaye koo xam ne àddunam gépp daf koo jaayoon jëndee ko ëllëg yawmal xiyaam. mu nekkoon koo xam ne saa bu nekk dafay xalaat boromam di ko sóoraale ci ay jëfam ak ay waxam moom Soxna Jaaratullaay. ak dundam nag lu gàtt la ndax fanweeri at la dund gi jeex waaye dafa mel ni koo xam ne dafa dund junne at ndax ay jëf yu sell ak ay jëf yu rëy. Seexul Xadim nag bi muy nekk ci loxoy waajuram Soxna Jaara dan na déglu lu bari lu Soxna Jaara di nettali ci histoire mag ñu baax ñi comme ni ma ko waxee léegi daan na itam di jéem a toppandoor képp koo xam ne dégg nañ ne ku baax la woon ab yonantu la woon wala nitu yàlla la woon muy toppandoor ay jëfam ci jamono boo xam ne moo ngi ci loxoy waajuram. moom Seexul Xadim musula tumuranke naka jëkk ci loxoy ñaari waajuram la nekkoon muy diggante Mamor Anta Sali ak diggante Soxna Jaara. nekkoon na itam koo xam ne ku yéeme woon la ci ak tu tànkam ndax lépp loo xam ne xale yi toll ci tarantal dañ ko daan def moom yàlla def na mus ko woon def. daawul nekk koo xam ne daf daan jooy yu bari daawul nekk koo xam ne itam daf daan yëngatu yu bari dafa nekkoon koo xam ne dafa daloon ba tax na ñoom yéemoon na leen loolu ndax melokaanam ak melokaanu doomu aadama yi wute woon na lool. moom Cheikhul Khadim benn soxna soo xam ne daf ko daan yor lu bari wax nañ ne moom moo nettali ne Cheikhul Khadim kenn mësu koo fopp wala nga boot ko di jaar ci bërëb boo xam ne dañ fay mooy yàlla. ndax boo ko yoree jaar fa dana wéqu di baj-baji ba mujj gi da ngay wàññeeku ndax da ngay xam ne kii ma fopp nii de wala kii ma yor nii de bëggut ma jaar fii nga xam ne fi laay jaar. bépp bërëb boo xam ne dañ fay naanee sangara wala ñu fay jëwee wala ñu fay defee loo xam ne neexut yàlla daawul nangu ko fopp jaar fa. ba tax na sax ñoom yaakaaroon nañ ni moom nekkul mbindeef maanaam nekkul woon doomu aadama ndax melukaanam dafa wute woon loolu ak melukaan doomu aadama yi. nee nañ xiif du ko tax a jooy maritam du ko tax a jooy dafa nekkoon koo xam ne dafa ne woon tekk sonalul kenn ci dara ci ndawam ñoom dañoo yéemu woon ci moom loolu te it demoon nañ ba dañoo mujjoon tiit ci moom. wax nañ ne bi mu feree am soow daawul nangoo toog ci lalu waajuram Soxna Jaara jamono bu nekk dafay wàcce lal bi ñëw toog ci sijaada bi mel ni koo xam ne dafa xam li muy def toog ci sijaada jullekaay bi. nga xam ne jamono bu nekk buñ ko yëgalee ci lal bi dafay wàcc ñëw toog ci sijaada bi nga xam ne fa la ñuy jaamu yàlla taqu sijaada bi ba loolu yéemoon na waajuram Soxna Jaara. waaye nag bi mu dalee jàng dañoo gis ni mu farloo woon ci njàng mi jamono bu nekk du tàggalikook àlliwam fu mu toll moo ngi jàng bu xale yi dee noppalu wala ñu yëngatu wala ñu coow moom day beru ci benn ruq di njàng mi yitteel ko loolu ci la nga xamee ne nag kii wér na maanaam nekkul koo xam ne dafa tàggalikook sagoom ànd naag sagoom amaana yàlla moo ko bindee nii mu am melokaan boo xam ne melokaan bu yéeme la. loolu nag taxoon na lépp loo xam ne ay waajuram ak ñi nga xam ne ñoo ko yoroon tiitoon nañ ci moom bu nañ ko soppi def ko rafet njortu ak xalaat bu rafet. moom itam nekkoon na koo xam ne ku yéemu woon la moom Cheikhul Khadim koo xam bariwul woon ay jëfam itam lépp lu mu jëf da ngay gis ne ci xalaat bu rafet la ko teg ak it jëflante bu rafet. lii gaar xale itam mosu ko woon gaar ndax daawul woon xuloo daawul coow fépp fu ñuy waxee wax ju bari dafay beru wéet nekk foo xam ne moom rek moo fay nekk lépp loo xam ne lu baax la lu neex yàlla la mu koy def waaye lépp loo xam ne lu bon la fu mu déggee ñu defee ko fa sax du fa nangoo jaarati yor na melokaan boo xam ne melokaan bu yéemoon la waaye bu yéemoon ay waajuram yi nga xam ne ñoo ko yoroon. ginnaaw bu mu feree nag ci la ko waajuram Mamoor Anta Sali yóbbu ko ci daaree maamam ju ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe ngir mu jàng fa alquran waajuram moo ko dalal jàng waaye maamam moo ko jàngal ku ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe di nijaayu Soxna Jaara. ginnaaw bi la dem foofa di fa jàng la nga xam ne mooy alquran jamono boobu nag fekkoon na waajuram moom mi nga xam ne mooy Mamoor Anta Sali daal di gàddaay jógee Mbàkke Bawal dem dëkk bu ñuy wax Nja daal di fay nekk. jamono bi mu nekkee Nja nag boobu ku tedd ci Cheikhul Khadim moo ngi ci maamam di jàng alquran maamam jooju nag moo ngi tuddoon Tafsir Mbàkke Ndumbe. Sëriñ Basiru Mbàkke wax na ne Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul moo ko nettali ne ko maamam jooju di Tafsir Mbàkke Ndumbe ku nit ñi amoon ci moom yaakaar la ndax itamit jëf ju rafet la doon jëf ak ragal yàlla gu mat sëkk ci dundam. bi mu génnee àdduna itam fekkoon na ne muy bind ab kaamil bi nag bi mu koy bind daf ko tàmbali ci xaaj kaw ak xaaj suuf maanaam su bindee benn paas bi ba muy wow la fait que muy wow mu jëlaat beneen paas bi di ko bind nga xam ne noppalu woon benn yoon daf doon bind kaamil bi kaamil bi laataa muy àgg nag ci la faatoo dal di génn àdduna. bi muy génn àdduna nag xool nañ kaamil bi gis ne benn xaaj bi moo ngi yemoon fi suñu borom di wax naan wa amal lazina bi yaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidoon beneen xaaj bi itam moo ngi yem fi suñu borom di waxee asaabul jannati yawma izin xayrul mustaqarra wa ahsanu maqila
sadaqallahu azim. yàlla na ko sunu borom dëggal ak gàng ci moom te jéggal ko dolli ko yërmande ci barke dongam boobu mu doon jàngal muy ku tedd ki Xaadim Rasul bàyyi Cheikh Mahamadul Moustapha Mbacke borom Daaru Xuddoos. waaw Seexuna ginnaaw bu maamam jooju di Tafsir Mbacke Ndumbe génnee àdduna fan la sëñ bi mujjee. waaw Aysa ginnaaw bu maamam jooju di Tafsir Mbacke Ndumbe génnee àdduna way juróom Mamor Anta Sali daf koy yóbbu ci benn nijaayam bu ñuy wax Serigne Mouhamadou Bousso Serigne Mouhamadou Bousso boobu ñu gën ko xam ci Serigne Bousso bi kooku nag imaam la woon borom xam-xam la woon bu ragaloon yàlla Serigne Bousso bi boobu nag ci moom la mottalee jàngam ginnaaw bi nga xamee ne mokkal na. jamono yooyu nag fekkoon na benn buur bu mag bu nekkoon Saalum buur boo xam ne buur bu am doole la woon ñu koy wax Maba Jaxu Maba Jaxu nag buur bu am doole la woon bu nekkoon Saalum moom Maba Jaxu yitteem yépp moo nekkoon xeexal li nga xam ne mooy diiney lislaam moom buur la woon waaye jullit la woon waaye koo xam ne diina daf ko ñoroon lool. Maba Jaxu noonu mu daan xeex ak ñi nga xam ne ñooy caddo yi ngir jëmbat li nga xam ne mooy lislaam mu sax ci réew mi ba taxoon na réew yépp la daan dem di xeex ngir taxawal lislaam jamono yooyu nag mu xeex ak ñi nga xam ne ñooy waa Jolof ay caddo bari fa lool mu gañe leen ngañaay lu rëy gañe googu mu leen gañe woon nag taxoon na Maba Jaxu tiit te li nga xam ne mooy caddo yi fayu ci kaw sëriñ yi ndax sëriñ yi dañoo néew doole te dañoo tasaaroo ci réew mi waaye caddo yi comme mer nañ te amuñu pexe dañuy dem fayu ci kaw sëriñ daara yi taxoon na Maba Jaxu di dajale bépp dëkk boo xam ne sëriñ daara nga fa mu récupérer la yow ak sa njaboot ngir andi la fi nga xam ne mooy Saalum ngir aar la jamono yooyu nag Maba di def kër sëriñ daara bu mu dem bu waxtaanee ak yow soo nangoo mu jël la ànd ak yow dem Saalum su fekkee nanguwuloo mu bàyyi la fa yow waaye day jël sa njaboot andi leen ngir samp li nga xam ne muy diina. ci noonu nag la Maba Jaxu daal di ñëwee fa nga xam ne mooy Bawal bi mu ñëwee Bawal nag daal di jël ki nga xam ne moom mooy Mamor Anta Sali jamono yooyu ma nga ca Nja bi mu ñëwee jël Mamor Anta Sali daal di jëlaale ki nga xam ne itam mooy Serigne Bousso bi mi nga xam ne mooy Serigne Mouhamed Bousso mi yoroon ku tedd ki Xaadim Rasul mu daan jàngee ci ronam noonu la leen jëlee ñoom ànd ak ñoom dem fa nga xam ne mooy Saalum Saalum googu nag sëriñ yëpp daje fa mbooloo mu takku Maba Jaxu am doole ju mag a mag jamono yooyu nag Maba Jaxu pa daal di waxtaan ak sëriñ yi ngir jiital ki nga xam ne mooy Serigne Bousso bi mi yoroon sëñ bi di ko jàngal ngir mu nekk seen imaam ñoom ñëpp nekk seen njiit waaye sëriñ yi nangul ko loolu ki nga xam ne mooy Serigne Bousso bi nekk imaam nekk njiit. jamono yooyu nag Maba Jaxu réew yu bari ci Sénégal moo ko yilifoon ndax Maba Jaxu gañe na li nga xam ne mooy Jolof ginnaaw bi mu gañee dëkk yu bari ci Saalum noonu nag la gañee dëkk bi nga xam ne mooy Kajoor Kajoor nag Maba Jaxu xeexul ak ñoom waaye moo leen yilif ndax buur ba nga xam ne moo fa nekkoon di Lat Joor dafa daw ñëw ca Saalum ngir làqatu ci ginnaaw Maba Jaxu Lat Joor nag sababu dawam ngir ñëw ca Saalum mooy dafa doon xëccoo ak ki nga xam ne mooy Majooja Faal Majooja Faal nag moom ay mbokkam ñoo njëkk a yilif li nga xam ne mooy Kajoor waaye Lat Joor moom la nit ñi gën a jàppale ndax ay mbokkam ñoo ëpp lu ñu yilif Kajoor ndax yilif nañ ko lu tolloog téeméeri at ak ñeent fukk tàmbalee ko ci Lak Sukaabe ba ci Sàmba Lawbe bi nga xam ne moo mujj jamono bu nekk nag ki nga xam ne mooy Majoojo ak Lat Joor bu ñuy xëccoo Lat Joor mooy gañe jamono bu nekk Lat Joor di dàq ki nga xam ne mooy Majooja Faal Majooja Faal nag moom itam jàpp ne moo gën a yey ndax ay mbokkam ñoo njëkk a yilif ci noonu bi Majooja amatul pexe jamono bu nekk Lat Joor di ko dàqe mu daw dem ca tubaab ya jamono yooyu tubaab yaa ngi ci dëkk bi waaye ñoom dañu doon liggéey rek at mu jot ñu joxe li nga xam ne mooy lempo yooyu ñu daan joxe nag at mu jot dañ koy yokk dañ daan jox buur yi lempo waaye taxul woon ñu dugg ci wàllu nguur gi tubaab yi boobu dugguñ ci li nga xam ne mooy wàllu nguur Majooja Faal nag daal di daw dem ci tubaab yi ngir waxtaan ak ñoom ñu dimbale ko bam yilif li nga xam ne mooy Kajoor ci noonu nag la tubaab yi daal di ñëw fa nga xam ne mooy Kajoor daal di dàq Lat Joor Lat Joor nag daal di daw ginnaaw bu mu dawee daal di ñëw fi nga xam ne mooy Saalum waaye bi mu ñëwee Saalum nag ki nga xam ne mooy Maba bi mu yëgee na Lat Joor ñëw na daf ne dama ko recevoir li fekk tuubul nekk jullit su fekkee tuub na nekk jullit bu boobaa dinaa ko recevoir dalal ko ginnaaw bi Lat Joor daal di laaj ay nitam ñu waxtaan ak moom ne ko léegi ni ngay def mooy da ngay jéem a tuub rek nekk jullit soo demee ba jógee fi nag looy def yaa ko xam Lat Joor nag daal di ñëw daal di tuub ci loxoy ki nga xam ne mooy Maba Jaxu waaye Lat Joor yàlla defal ko tawféex bi mu tuubee tuub gi dugg ci biir xolam mu daal di continuer ak jullitam daal di koy rafetal sàmm ngoram ba bi mu fi jógee dafa continuer nekk li nga xam ne mooy jullit. waaye jamono yooyu nag sëriñ daara yëpp ña nga ca Saalum jàng bi ak jàngale bi daal di tar lool kër yëpp di taxawal li nga xam ne mooy diina ngir yi nga xam ne askan yi nga xam ne xamante wuñu woon jamono yooyu ñu commencé di xamante
fépp fu sëriñ dëkkoon commencé di xamante ak moroomu sëriñ daaram foofu nag rawante bu mag commencé faa feeñ ci wàllu xam-xam bu yaatu ak wàllu dàq jàngale ak gën a set làmmiñ pour mën a wax ba mën a jàngale bu dugg ci biir bopp nit ki. waaye ki nga xam ne nag mooy sëriñ Mamor Anta Sali mel na ni sëriñ daara yi fa nekkoon yëpp moo leen rawoon moo leen ëppoon xam-xam te it moo leen gënoon a set aw làmmiñ ci jàngale bu set bi muy jàngale taxaw na ni ñëpp di fàq di jëm ci ki nga xam ne mooy sëriñ Mamor Anta Sali ni ñëpp di ñëw ci moom. waaye jamono yooyu nag Lat Joor moom daal di choisir ki nga xam ne mooy sëriñ Mamor Anta Sali ndax njàngale mu set bu muy jàngale ak xam-xam bu bari bu rafet bi mu am ak maandu gi nga xam ne maandu na ko ci ay atteem. Lat Joor nag daal di sax ca ka nga xam ne mooy sëriñ Mamor Anta Sali daal di koy def wëllëre def ko mbokk def ko xarit sëriñ Mamor Anta Sali di ko jàngale li nga xam ne mooy diinaam ginnaaw bu Lat Joor tuubee. ci noonu Lat Joor daal di yëkkati benn rakkam boo xam ne moo ngi tudd Soxna Issa Diop daal di koy may sëriñ Mamor Anta Sali ngir mu nekk soxnaam. jamono yooyu nag ku tedd ki Cheikhul Khadim moom ñëwaat na ci loxoy waajuram boobu nga xam ne mooy sëriñ Mamor Anta Sali ndax boobu ñoom ñëpp ñoo ngi ci Saalum biñ ñëwee Saalum moom mu ànd ak nijaayam boobu di sëriñ Bousobé bi mu ñëwee ci lay ñëwaat ci loxoy waajuram ginnaaw bi am njàngam ci alxuraan matee mu ñëwaat ci loxoy waajuram boobu di sëriñ Mamor Anta Sali ngir jàng fa li nga xam ne mooy xam-xam. ci noonu mu daal di sax ci waajuram boobu nga xam ne mooy sëriñ Mamor Anta Sali jàng lu bari ci xam-xam ci moom ndax sëriñ Mamor Anta Sali moom dafa bari woon xam-xam lool. ci noonu ñoom ñu nekk ca Saalum ab diir bañ fa saxee nekk fa ab diir Maba Jaxu daal di sóobuwaat beneen xare diggante moom ak waa Siin jamono yooyu Maba moo ngi am doole lool ak kàttan ndax yilif na dëkk yu bari ci réew mi. Siin nag moom dëkk bu ndaw la boo xam ne ay séeréer ñoo fa nekkoon waaye amuñu woon doole amuñu woon kàttan waaye ñoom it dañoo amoon dogu ak li nga xam ne mooy ak déggoo seen biir ndax dëkk bu ndaw la woon. ci noonu Maba daal di préparer li nga xam ne mooy xare bi ak doole ju mag arme yu bari ak mbooloo mu takku ñi nga xam ne ñooy waa Siin itam ñu daal di préparer xare bi ñoom teg ci seen bakkan ne ñoom ñëpp ñuy dee ba ci ku mujj ci ñoom nañ dee ba jeex waaye duñ nangu mukk deltu ginnaaw daal di teg seen bakkan ci li nga xam ne mooy xare bi. waaye ñoom waa Siin dañoo déggoo seen biir daal di lënkaloo waxtaan ne ku bokkul ci seen dëkk bi dañ ko génne balaa kenn di génne seenu secret te noonu ñoom ñëpp ñu daal di déggoo ci waajal ba jekk daal di làqatu ci garab yi nga xam ne bu ñëwee di ñëw duñ leen gis. waaye Maba moom waajal na xare bi ànd xel mu dal ndax yàgg na di sóobu ay xare di gañe taxoon na itam mu naagu ci xare bi ba li doole ji rëy yëpp teewul àndul ak xel mu bari ndax moom dafa jiitu armée bi topp ci ginnaawam nekk mbooloo mu takku. bi ñu sooboo xare bi nag ba jub fi nga xam ne fa lañ war a xare dañu jékki-jékki rek gis armée bi nga xam ne mooy armée Maba Jaxu commencé di daanu ci suuf benn par benn bali fetal yi di leen dal ñuy daanu comme ni xobu garab yi di waddee ci suuf. ci noonu séeréer yi songu leen ak doole daal di leen gañaay lu métti ray lu bari ci ñoom ñi ci des itam daal di daw. Maba nag noonu la jékki-jékki rek gis boppam ci suuf gis bali wër ko noonu mu daal di faatoo waaye lu jiitu muy faatu kenn ci armée bi ñëw na ngir bëgg koo defar wëlbati jëmmam mu jublu xibla waaye Maba dafa gàntal ni ko bàyyi ma jublu ak armée bi ndax yéene ji ma amoon ngir jaxaat ma continuer ko. noonu la Maba dal di faatoo génn àdduna yàlla na ko suñu borom yërëm te jéggal ko. ci noonu nag ñi nga xam ne ñooy waa këram dal di continuer di saxal diine ji fa nga xam ne mooy Saalum jamono yooyu nga xam ne Maba nekkatul ca Saalum sëriñ daara yëpp nag daal di dellu seeni bërëb tasaaroo ku nekk fa nga jóge woon nga delluwaat fa. waaye jamono yooyu nag sëriñ Mamor Anta Sali moom demul woon ma nga desoon ca Saalum bokkoon ci sëriñ yi nga xam ne ñoo fa desoon di continuer am njàngam comme ni mu ko baaxoo defee. biñ demaatee ab diir nag ki nga xam ne mooy Lat Joor daal di am convocation ca dëkkam boobu nga xam ne mooy Kajoor maanaam ñu war koo falaat. sababu falaat gi nag mooy mbooloo mi nga xam ne ñoo yoroon wàllu fal ak folli ñoo dem ba sonn ci Maajoojo amuñu pexe ñoom itam ñu daal di def ne Maajoojo defoon dem ca tubaab yi ngir sàkk ci ñoom ñu folli Maajoojo. ci noonu tubaab yi daal di folli ki nga xam ne mooy Maajoojo daal di woolu ki nga xam ne mooy Lat Joor ngir mu dellu fa nga xam ne mooy Kajoor nekk fa buuru. ci noonu nag Lat Joor daal di am tawféex ngir delluwaat Kajoor nekk buur waaye bi muy dellu dafa sàkku ci sëriñ Mamor Anta Sali ne ko léegi comme jullit laa te sama diina ñor na ma bëgg naa ñaan la nga sarax ma ngir jëmmi yàlla suñu borom nga ànd ak man fa nga xam ne mooy ca Kajoor ngir nga nekkal ma fa ab sëriñ di ma jàngal sama diina man ak sama waa kër.
waaye sëñ Mamour Anta Sali moom gàntaloon na njëlbeen gi waaye mujj gi mu nangu ndax gis na rek su ko deful ab responsable lay doon ci kawam ndax yool bu rëy la ciy am ngir gind doomu aadama ci wàllu diinam yool bu rëy daf ci nekk. ci noonu sëriñ Mamour Anta Sali daal di accepté loolu daal di nangoo ànd ak ki nga xam ne mooy Lat Joor dem fa nga xam ne mooy Kajoor. jamono yooyu nag ku tedd ki Cheikhul Khadim moom demul woon ànd ak papaam dafa desoon ca Saalum ci benn baayam bu ndaw bu ñuy wax Samba Tukulóor Ka ngir jàng fa li nga xam ne mooy xam-xam. ci noonu mu continuer di jàng foofa ca sëriñ Samba Tukulóor Ka ca Saalum waaye ki nga xam ne mooy sëriñ Mamour Anta Sali moom ànd na ak Lat Joor ngir dem fa nga xam ne mooy Kajoor. bañ demee ki nga xam ne mooy Lat Joor daal di koy daggal suuf ca Kajoor daggal ko suuf soo xam ne daaraam la woon moom sëriñ Mamour Anta Sali mu def fa daaraam tuddee ko Pataar. daara jooju di Pataar nag moo ngi nekkoon ci wetu kokki sorewul dara ak Calmaxa fi nga xam ne mooy dëkk Lat Joor. ci noonu sëriñ Mamour Anta Sali saa bu xëyee di ñëw di dem ca fa nga xam ne mooy kër Lat Joor di àtte su àttee ba noppi delluwaat ca daaraam ndax bëggul woon jaxasoo bu bari ak ñi nga xam ne ñooy nitu nguur yi. waaye ki nga xam ne mooy Lat Joor itam da ko tànnal heure yoo xam ne moom lay ñëw di àtte bis bu set heure bu mu war a ñëw ak semaine bi heure bu mu war a ñëw ngir boo àttee ba noppi mën a delluwaat fa nga xam ne mooy ca daaram ja Pataar ngir continuer li nga xam ne mooy jaamu yàlla. ginnaaw bi nag la ku tedd ki Cheikhul Khadim delluwaat ci loxo way juróom woowu nga xam ne mooy Mamour Anta Sali ngir àggali li nga xam ne mooy am njàngam ginnaaw bi mu nekkaat foofa nga xam ne mooy Kajoor di jàng. waaye sëriñ bi nag xew-xew yi nga xam ne am na yëpp nag def na ay jeexital ci xelam ginnaaw bi nga xamee ne moom yàlla daf ko bind mu nekk ndaw waaye nekkoon ndaw loo xam ne xel mu rëy te sell te yaatu la yor xelam wute na ak xelu doomu aadama yi ci nu mu doon xalaatee ndax dafa amoon xalaat bu kawe xalaat bu sori waaye xalaat bu yaatu te rëy te wetoon loolu ci xalaat bi nga xam ne moo ngi koy xalaat taxoon na xew-xew yi amoon yëpp dafa def jeexital ci xelam sëñ bi bàyyiwul xew-xew yi romb rek daf koo téye def ci ay jàngat yu yaatoo yaatu ki nga xam ne mooy Mabba dafa doon woote ngir moom dafa amoon lu mu bëggoon rek di ko woote muy diina taxoon na muy not nit ñi ngir taxawal li nga xam ne mooy diina ki nga xam ne itam mooy waa Siin itam dañ leen noona not ñu bañ notal googu xeex ak Mabba ba gañe ko ba rey ko ki nga xam ne mooy Lat Joor daf doon xëccoo ak ki nga xam ne mooy Maajooja Faal ngir kee dafa bëggoon a yilif kii tamit bëgg a yilif ginnaaw bi ñoom ñaar ñuy xëccoo ba ab jàmbur jógee fële muy tubaab bi ñëw daal di nangu mbir yëpp ci seen loxo daal di téye mbir yi sëriñ bi nag loolu nag def ko jàngat bu rëy mu jëlaat lépp nag delloowaat ko sunu borom daal di ci yéemu sunu borom loolu nag taxoon na sëriñ bi xeeb àdduna lool xam ne àdduna bi daal lu ñàkk solo la ginnaaw bi nag sëriñ bi daal di won àdduna lool ginnaaw daal di jublu yàlla kese ju raxul dara yàlla joo xam ne dara àdduna raxu ci jëlaat mbir yëpp delloowaat ko sunu borom. waaw jërëjëf léegi bëgg naa nga leeral ma melokaanu sëriñ bi maanaam moom jëmmam nan la meloon. sëriñ bi nag nit ku diggu doomu la woon maanaam nit ku yem la woon njoolul woon ba boo ko gisee ne ab njool la waaye gàttul woon ba boo ko gisee ne ab ndaama la moom nag nekkoon na koo xam ne ku tuuti woon yaram la woon waaye ku ko gis di nga xam ne ku am yax la woon li waraloon tuuti yaram gi nag boo ko gisee da ngay xam ne kii dafa lekkul naanul maanaam dafa dundul waaye soo dundoon bu baax a baax dina am yaram loolu moo taxoon mu tuuti woon aw yaram waaye bu daan dox dox bu gaaw la daan dox ku sawar la woon ku rëy xel aussi la woon moom nag yëre yu weex la daan sol te tamit daf daan kaala gi nga xam ne day muur kanam gi yëpp ba aw tuñam sax da koy muuraale nga xam ne tuuti mooy feeñ ci kanam gi kaala gi kaala gu weex la daan doon moom sëriñ bi nag bu daan dox du gestu daf daan waaxu rek jubali fi mu jubali su demee ba mënta ñàkk gestu dafay wëlbatiku yaram bi yëpp ngir gestu taxaw waaye noonu la daan doxee sëriñ bi nag nekkoon na koo xam ne itam ku setoon la woon ci aw yaramam waaye ku setoon la woon te silwise ci yére yi muy sol waaye ku setoon la ci bërëb yi muy toog ku mu romb xet gu neex la lay xeeñ ba xet googu day def jeexital ci yow ndax set ak silwise ak sell gi nekkoon ci moom nag dàll cerax la daan sol dàll cerax yoo xam ne dañ koo liggéey ci dénk ak der maanaam ci wolof ñu koy wax dàlli karbat yooyu moom la daan sol moom nag ku amoon ñeewante ci nit ñi la woon ku amoon yërmande ci nit ñi la woon yërmandem gu rëy ci nit ñi taxoon na musul romb koo xam ne dafa gis muy loru
te du ne dafa taxaw dimbale ko ba noppi door a delluwaat. ñeewante gi mu amoon ci nit ñi mbir mu nekk daf ciy xool yàlla du defal kenn te fekk lam koy defal dafa bëgg kooku gërëm ko lu muy def rek da koy def te yàlla tax bëggul woon a feeñ ci dara ci loo xam ne doon na ko def ci lu baax. ku wéetoon la ci xalaat bu sori ku réyoon xel la woon te it ku seetloon la woon te ku noppale woon la ci nit ñi sonalul woon kenn waaye nag ku amoon différent la ak ay moromam ndax moom ñi maaseel jamono li ñu daan aadoo di ko def daawu ko def benn yoon kenn mësu ko gis ci loo xam ne luy nuru fola wala caaxaan mësul nuroo ak ay moromam ans bu mu toll rek ans boobu dafa leen di dépassé ndax dafay toog ak ay borom xam-xam yi ak mag yi di sàkku ci ñoom xam-xam ak di leen déglu jamono bu nekk dafay wut lu koy jëriñ waaye jamono bu nekk dafay daw lu koy lor jukko yooyu mu làmb woon nag taxoon ne nit ñi xër ci moom lool bi muy jàng nit ñëpp daw jublu si ko bi muy jàngale itam noonu nit ñi xër ci moom lool amuñ ci moom sago moom nit ñi ni ñu dawee jëm ci moom néew na ci histoire nga gis koo xam ne nit ñi xëree nañ ci moom comme ni ñu xëree woon ci sëñ bi ba mu commencé jàng la nit ñi am commencé woon di am cofeel ci moom bëgg ko lool ndax melokaanam bu yéemee ak sell gi ak set gi ak jikko yu rafet yi. waaye nag ku bëggoon xam-xam la ndax ba mu nekkee ca daaray waajuram jooju ca Pataar daan na xëy di ñëw fa nga xam ne mooy Cëlmaxa fekk fa ki nga xam ne mooy Xaadima Jaxate Kala ngir topp li nga xam ne mooy njàngum arab ci moom ak i tamit di def ay examen di ko wan di bind ay feuilles yi di ko wan ngir mu koy corriger ngir njàngam gën a sell gën a jaar yoon. ci noonu jamono bu nekk dafa daan xëy di jógee Pataar di ñëw ca ki nga xam ne mooy Xaadima Jaxate Kala Xaadima Jaxate Kala léeg-léeg mu corriger ko wax baat bi léeg-léeg mu bindaat ko sëñ bi di def noonu ba mu yàgg nga xam ne léegi amatul lenn lu mu ko mën a corriger nga xam ne bu sëñ bi bindee ay bayitam ba andi ko Xaadima Jaxate Kala daf koy wax ne ko andil bayit yi ngir ma mokkal ko waaye yow moom fu mu toll nii boo ma corriger wul waruma laa corriger ndax mënatuma laa corriger noonu lay sonnee li nga xam ne mooy xam-xamam. ginnaaw bi nag daan na dem ci dëkk bu ñuy wax Njaañ ci borom xam-xam bu mag bu dëkkoon Mauritanie bu fa nekkoon ñu koy wax Mohammed ibnu Mohammed al Karim daan jàng ci moom li nga xam ne mooy xam-xamu arut ak mantiq ak xeetu xam-xam yu bari ci Mohammed ibnu Mohammed al Karim boobu. ginnaaw bi mu jàng foofa xam-xam bu bari bi waajuram Maam Mor Anta Sali gisee nag sëriñ bi ni mu jàmbaaree ci xam-xam ak ni ko xam-xam ñoree ak ni mu dajalee xeetu xam-xam yu bari sonn ci noonu la yëkkati daara ji daal di ko koy jox. ci noonu sëriñ bi daal di yor daara yi waajuram boobu di Maam Mor Anta Sali daal di seere daara ji yor ko di jàngale jamono yooyu sax teewul moo ngi jàng ba léegi xam-xam waaye teewul daf ko boole ak jàng ak jàngale ndax moom dafa sonn ci xam-xam loolu di ko sàkku waaye bi muy jàngale nag ca daara ja ñeneen ña fa nekkoon di jàngale gis nañ ne moom nit ñëpp dañ doon daw di ñëw ci moom ndax nu mu sete woon aw làmmiñ set wax ji muy jàngale fasaha daal di leer xam-xamam mooy gën a yomb ci dugg nit ñi taxoon ne ba muy ne ca daara ja nit ñëpp di fàq di ñëw ci moom di jàngee ci moom xam-xam ni mu dalee woon ay maamam yëpp nag daal di ñëw ci moom ci jamono bi nga xam ne moo ngi jàngale te fekk sax boobu pareegul am njàng waaye moo ngi ko booleeg jàng ak jàngale léeg-léeg mu ñëw ci waajuram ngir topp li nga xam ne mooy xam-xam bi ci moom waaye teewul su paree day delluwaat ca daara ja ngir jàngale. jamono yi muy jàngale ci daara jooju nag ci la taalifee téere bi nga xam ne mooy al-Laxdariyu ci fiqu Maalik daal di koy tuddee al-Jawharu Nafis téere boobu nag daf ko wóoy ginnaaw bi mu taalifaat beneen téere boo xam ne ñu ngi koy woowee Umul Barahin ci tawxiid la boo xam ne imaam Sanusi moo ko taalifoon tuddee ko Muwaahibul Quddus ci noonu mu daal di taalifaat beneen téere boo xam ne ci wàllu teggin ak yar la boo xam ne imaam Dalxaaj moo ko taalifoon mu tuddee ko an-Nahju Xadaa'il Haaj boo xam ne dafa boole wëy yi ak wesar yi ci noonu nag mu daal di taalifaat beneen téere bu mag boo xam ne dafa boole xeeti xam-xam yu bari tuddee ko Masalikul Jinaan Masalikul Jinaan nag xaatimu tasawufu bu yaddaali moo ngi ci ak Zahabul Ibris ak Junnatul Murid bu as Cheikh Sidil Muxtaar ak Kunti yi ak Ihyaawul Ulumuddin ak Xekkam Ibnu Ataillah ak xeetu xam-xam yu bari ginnaaw bi nag mu taalifaat beneen téere tuddee ko Tazawudu Siqaar ginnaaw bi mu taalifaat beneen téere tuddee ko Jasbatul Siqaar ginnaaw bi mu taalifaat beneen téere tuddee ko Tazawudu Subaan ginnaaw bi nag mu taalifaat beneen téere tuddee ko Mulayyinu Sudóor. yàlla nañu yàlla fayal ku tedd ki Xaadim Rasul bàyyi ak Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké borom Ndindi. waaw jërëjëf Seexuna nettali bi leer na lool. waaw jërëjëf Aïcha
ci teewlu gi ak bàyyi xel gi ngay bàyyi xel histoire bi. waaye maam Serigne Touba nag ginnaaw bi nga xamee ne leeral nañ aw askanam maanaam fi mu bokk ak ni mu gane àdduna ba ni mu màggee ak ni ko xam-xam ñoree woon ak téere yi nga xam ne jot na koo taalif. kon tey danañu leeral xel mu rëy mu sell te yaatu bi ko sunu borom tabaaraka wa taala defaloon moom maam Serigne Touba mu nekkoon ku rëyoon xel te yaatu te sell lool. xel mu rafet te sell la ko sunu borom tabaaraka wa taala defaloon. loolu nag moo tax jamono bi muy nekk ci daaray way juróom boobu di Mamour Anta Sali te jamono jooju daaray way juróom boobu di Mamour Anta Sali bokkoon na ci jàngukaay yi gën a mag ci réew mi. maanaam moo nekkoon daara ji gënoon a mag ci réew mi nekk jàngukaay bi gën a rëy fu ne nit dafa jugee di ñëw di sàkku li nga xam ne mooy xam-xam fu ne nit ñi di walwalee di ñëw ci daaray Mamour Anta Sali ngir sàkku xam-xam. waaye Serigne Touba nag ni mu xëree woon ci xam-xam amu ci woon morom daf cee xëroon lool xër gi mu ci xëroon musoon naa wax Serigne Bassirou Mbacké ne ko man de jamono bi may nekk sama daara yi waajur di jàng xam-xam damaa xëroon ci xam-xam lool ba kenn jéemuta dëndaleeg man ci xam-xam ba nit ñi sax xam nañ ni amuma ci sago kenn daal lañ gisoon koo xam ne tolloo woon na ak man ci xër ci xam-xam ñu koy wax Balla Maam Touré bokkoon ci waa labbe yi waaye kooku nag li ma ko rawee mooy dama koo gën a sàmmonte te xam-xam leeru yàlla la goo xam ne dafay ànd ak sàmmonte ba tax na man dama ko gënoon a sàmmonte ak li nga xam ne mooy ndigalu suñu borom yi ba tax na moom daf ma doon roy ci loolu waaye moom rek laa gisoon tolloo woon ak man ci bëgg xam-xam mu mel ni xam-xam yitteeloo na ko lool ba loolu taxoon na ña fa nekkoon ñëpp naw ko. maam Serigne Touba nag ku amoon xekma la maanaam ku xarañoon la ci nu mu daan doxee xel mu sell mi ko sunu borom defaroon taxoon na daawul créer dara daawul sos dara ci mbirum yàlla lu nekk rek fa mu dëkk fa la koy teg dara daawul rëy ci kanamam waaye dara daawul tuuti ci kanamam ci lu baax lépp rek loo xam ne gis na ne lii mooy àqam loolu la koy jox du toxal dara du doxee dara ci ñàkk maandu lépp ci maandu te la koy teg ak ci yem fa mu war a yem du ëppal ci wax du ëppal ci jëf lu nekk rek fa mu ko war a yemale fa la koy yemale naka jekk nag noonu la daan doxee bi mu nekkee ndaw ba ni mu nekkee mag ak coppee ko amul cug dundam ni xale yi meloon nga xam ne xale soo ko gisee ni ko suñu borom bindee muy bind bu set nga xam ne xale su xuloo ak moroomu xaleem léegi ñaari minute nga gis leen ñu àndaat ndax fàtte nañ li passé li ci kanam lañ dëgmal jukko boobu moo nekkoon ci moom maanaam daawul jàppal nit dara lépp loo xam ne nit def na ko rek ci lu ñaaw daf koy fàtte waaye di xool li nga xam ne moom la war a jëflanteeg moom ca kanam ci lu rafet ba tax na jikko yi mu yoroon yéemoon na waajuram lool waaye yéemoon na ñam jamonanteel ñëpp ci daara yi ba taxoon na itam ñëpp di sàkkoo ñëw ci moom di sàkku xam-xam jamono bi nga xamee ni moom dafa boole jàng ak jàngale. moom nag ku mënoon a fàttaliku la daawul fàtte dara yii saa daan na toog di nettali loo xam ne bi muy am yàggoon na lool ba ñëpp fàtte woon nañ ko wala ñi ko ci fàttaliku ñu néew lañ waaye su koy nettali daf koy wax comme na mu amee woon du ca bàyyi dara xel mi nekk xel moo xam ne xel mu yéeme la suy nettali dara loo xam ne mat na fukki at ci ginnaaw daf koy nettali comme si tey la xew moom daawul fàtte dara xel mi ko yàlla defoon xel mu yéeme la woon naka noonu la meloon ci xam-xam bépp téere bu mu jàng dana koy jàng ba mokkal ko su ca jógee xam-xam bi day des ci boppam du ko fàtte benn yoon. ay jamono daan na wax sëñ Bassirou Mbacké ne ko day dafa am téere bu ma doon yër doon ko xool waaye bi ma koy xool téere bi ma ko jàng léegi ay at la ci ginnaaw waaye bi ma koy xool defe ne fàtte naa ko waaye gis naa ne na ma ko jàng mokkalee woon dara soppeeku wu ci maanaam bi ma koy téel sama bopp di tari gis naa ne na ma ko mokkale woon dara soppeeku ci te jamono bi muy wax loolu fekkoon na boobu mu ngi ci digg ndënd yi àdduna bi yëpp wuy si ko mbooloo mu takku di jógee fu nekk di ñëw ci moom jamono boobu la doon wax loolu nga xam ne xel mi ko yàlla defoon xel mu sell la woon xel mu ñaw la woon daawul fàtte dara moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul ku bañoon jëw la ak li nga xam ne mooy rambaaj maanaam jëw ak rambaaj daf ko bañoon lool ba tax na nit ñëpp xamoon ko ci moom ba tax na ñu daan maytu di waxtaan ak moom di tudd nit ci kanamam di wax loo xam ne su fa nekkoon duñ ko wax ci kanamam ñëpp xamoon nañ ci moom loolu bi mu nekkee ndaw ba ni mu nekkee mag daf ko bañoon ba bañ ko bañoon néewoon na ci histoire nga dégg ko bañee woon noonu ba tax na sax tudd nit fu mu nekkul ba ca daganoon moom daf koo araamal ci jëmmam maanaam bu fekkente ne da ngaa bëgg a xam ci nit dara benn ngay liggéey ak moom moo xam ab société la nga bëgg koo laaj ci moom dara ngir mu laabire la ca laabire ga nga koy laabire ne ko borom société bi kat ku naqari deret la wala kat moom dafa gaaw a dàqe wala nangam loolu charia may nan ko waaye moom Serigne Touba sax daf ko bañoon kuy tudd nit ci kanamam di wax ci moom lu jaaduwul bañ ngi ko bañoon taxoon na amu ci woon morom ba tax na nit ñëpp moytu ko ci mbir moomu ba ku bëgg a jubóog moom doo nangoo toog ak moom di waxtaan ba tudd nit ci kanamam di wax loo xam ne lu koy aybal la. Serigne Bassirou Mbacké wax na ne
Sëriñ Tuubaa ku bari woon lu muy wax ñaari hadiis yi dafa bari woon lu mu koy wax lool mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ku gëm yàlla gëm bis penc na ngay wax lu baax tey noppi. beneen hadiis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne jullit li mën a musalee moroomu jullitam moo ngi ci làmmiñam ak loxoom. ñaari hadiis yooyu ku bari woon lu mu koy wax la moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ay taalibeem ak ñi nga xam ne ñooy ay collègue am ci jamonoom maanaam ñi daan bokk ak moom di jàng taxoon na itam ñëpp di ko roy ci loolu kenn du nangoo toog ci jotaayam ba tudd fa nit wax ci moom loo xam ne lu ayib la. waaye nag ku tabe woon la maam Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa tabe woon lool ba tax na dara rëyul woon ci kanamam ci lim daan joxe bu daan joxe daf daan joxe ak xol bu rëy ba tax na musul nangu ñi nga xam ne ñoom la bokkal daara ñu tumuraanke ci dara lépp lu mu gis nit ñàkk ko tam yor ko daf ko koy jox. li ñuy wax ifaar mooy yëkkati loo xam ne danga koo soxla lool nga joxe ko te yàlla tax daf ko daan def maanaam lépp lu mu daan joxe rek dafa nekk mu nekk loo xam ne lu mu soxla la. xol bi réyoon lool ci tabe néew na ci histoire nga dégg ko tabe comme ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul tabe woon loolu ci waajuram bi nga xam ne mooy Maam Mor Anta Sali tabe gu rëy ba tax na mécceem boppam mi nga xam ne moom la yoroon daan ci tedd mënoon ci am alalam mënoon ci am teraangam daf ko yëkkati jox ko waajuram muy jàngale bi mu daan jàngale ba noppi jox ko waajuram toog ci ronam lépp loo xam ne daraja la ak wërsëg la ci wërsëgu àdduna yi bu ñëwee da koy delloowaat waajuram nekk ci ronam di ko jàngale di ko jàngaleel te soxlawul dërëm ci moom. noonu mu tabee woon nag tabe gi rëy loolu taxoon na waajuram itam am ci moom cofeel loolu waaye am ci moom ñeewanta bëggul a tàqale ko moom benn yoon. jikko yu rafet yooyu mu amoon ak nangu gi mu nangoo woon joxe ak tabe gi mu tawee woon dafa nekkoon loo xam ne lu tumuraanke woon la ci jamonoom moom rek booy xool ci daara ji moo ca meloon noonu loolu nag nekkoon lu yéeme lool. moo tax Sëriñ Basiru Mbàkke daan na wax lu bari naan Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daan na leen wax ne lépp lu waaye di joxe ngir yàlla te yàlla tax foo gestu gis ko ko nangoo jox ngir yàlla te yàlla tax waaye nag lépp loo xam ne nanguwoo koo joxe ngir yàlla te yàlla tax boo doon wër àdduna ba àdduna jeex doo gis ku la ko nangoo jox ngir yàlla te yàlla tax loolu nag taxoon na Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nangoo woon joxe lool ba tax na lépp lu mu amoon ci jamonoom bi muy nekk ndaw daan na ko jox waajuram waaye itam daan ko jox ay rakkam ak ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon ci daara ji ba tax na soxlawul woon dara ba taxoon ñëpp amoon cofeel ci moom ndax jikko bi mu làmboo woon dafa jafe woon ci jamonoom waaye bi mu gënee nekk mag mel ni jikko ji mu yoroon dafa gën a yokku gën a baax gën a cadd waaye dara wàññeeku ci jëf yu rëy yooyu mu daan jëf nag ak itam nangoo joxe googu mu nangoo woon a joxe ba dara rëyut ci kanamam lépp rek lu ñëw mu joxe ko te yàlla rek tax lu mu rëy lu alal ji takku daf koy joxe te yàlla tax bu koy joxe ànd ci mbégte ak kontaante xol bu sedd ba yow mi ngi koy jox sax da nga koy sawar a jël da ngay am contentement ci boo koy jël ndax yéene gum la ko yéene. loolu taxoon borom xam-xam yi wusool yi di wax naan ajjazaaw min jinsil amal maanaam ku nekk rek qualité bi nga liggéeyee moom la yàlla suñu borom di fay. looloo tax moom Sëriñ Tuubaa yàlla fayee ko mbooloo moo xam ne lépp lu ñu am lu baax lu rafet yéene nañ ko te buñ koy àndi di ko jox dañ ci ànd ak mbégte ak yéene. kon yàlla na nga liggéeyee rek noonu la lay fayee. moo tax Sëriñ Bay Jaxate di ko tagg naan ko yii gaaye ngi futti ku dal yii gaaye ngi di la bindal yii gaaye ngi joxe alal gaay yi di jàng téere bi ku nekk ngi di def lu ne ngir yaa ko tax di def lu ne ndax yow dangaa defal lu ne yoneen ba ak sa sang bi. waaye nag maam Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul noonu la sàmm wante woon digganteem ak boromam waaye noonu la sàmmonte woon ak digganteem ak jaami yàlla yi. ba tax na daawul nangu benn àq du jógee ci moom di dem ci morom mu mbindeefam waaye daawul nangu benn bakkaar du jógee ci moom di jëm ci boromam ku sàmm wante woon la. sàmm wante gi mu sàmm wante ak boromam taxoon na wax nañ ne jamono bi muy sanc daara boppam dafa nekk di yor ay taalibe boppam bu waxtu julli musaana jot ñi nga xam ne ay gan lañ ci daara ji te xamuñu programme bi ñoom ñoo daan liggéey di bàyyi julli gi waaye bu ñu jullee ba sëlmal sëñ bi day laaj ana ñi nga xam ne ñoo julliwul. bu ñu leen wooyee ba ñu ñëw mu laaj leen lu leen teree julli ñu ne ko dañ doon sàkket mu laaj li ñu doon sàkket bi ñu tàmbalee julli ba kabar diggante boobu ba bi ñuy sëlmal li nga xam ne sàkket nañ ko fi yëpp dañ koy firiwaat li nga xam ne dañ doon liggéey li nga xam ne jot nañ ko liggéey yëpp dañ koy tojaat yàq ko ñu liggéeyaat ko mu tàmbaliwaat en zéro ndax bëggul lépp lu nit di def mu koy def ci ginnaaw bu ko boromam joxee ndigal muy faat waxtu sunu borom te defe naa ne julli gi mu julli ci géej gi rek doy na ci misaal. waaye tamit ku sàmm wante woon la digganteem ak doomu adama yi ba tax na bëggul woon a lor kenn bëggul woon a yoral kenn àq
waaye tamit bëggul woon loraange di jógee ci moom di dem ci benn doomu aadama. nettali nañ ne benn bis benn jàmbur mosoon naa daw dugg ci biir daaraam ji. jamono boobu sëñ baa ngi ber daaree boppam yor ay dongay boppam. jaam boobu nekk na ay fan ci biir daara ji. bi ko boromam di wër ba agsi ci daara ji bi ko sëñ bi déggee dafa génn laajte ne ndax jaamu diw dafay nekk ci biir daara ji. jëwriñ dafa nekkoon ne ko waaw. mu ne andil leen ko ngeen xayma li fi liggéey diir bu mu fi nekk ñaata la ngeen xayma ni mu toll ngeen fay ko ki nga xam ne mooy sàngam bi. te lu mel nii bu leen ko nangooti di ko boole ci liggéey bi nga xam ne ku sàmm wante woon la ak boromam waaye ku sàmm wante woon la ak diggantam ak doomu aadama yi. ci jamono yooyu sëriñ bi dafa soobu woon loolu yoonu tasawufu maanaam dafa jàngoon lu bëree bëri ci téere tasawufu yi mokkal ko ba noppi soobu li nga xam ne mooy yoonu tasawufu ànd ci ak yéene ju rëy ndax lépp loo xam ne wàccuwaay bu màgg bu suñu borom yeeyoo mu jox ko. waaye nag jamono yooyu ñaari mbir ñoo ko doon xëccoo. mbir bu njëkk bi mooy faw rek mu topp li nga xam ne mooy woy juram te yoonu tasawufu àndul ak loolu ndax yoonu tasawufu da ngay wéetal yàlla suñu borom jox ko wàccuwaayam ba mat sëkk dara du des di wét di tudd yàlla di màggal yàlla di sellal soog dund sellal gu yéeme. waaye nag jamono yooyu fekkoon na daara woy juram nekkoon daara bi gën a rëy ci réew mi. buur yeeg borom xam-xam yépp wuti si woy juram ndax jamono boobu woy juram Maam Mor Anta Sali dafa tumuranke woon ci ay moromam maanaam amuloon morom ci wàllu xam-xam ba tax na buur yëpp daw ñëw ci moom. ba tax na mënu woon a boole jàngale bi ak yor daara ji ak di recevoir gan yi ba tax na lu ëppoon ci njàng mi sëriñ bi la ko joxoon. waaye tamit sëñ bi la daan jox leetar yi ñu ko daan bind sëñ bi di ko firil lu bëri ci cër boo xam ne waroon na koo def sëñ bi la ko jox sëñ bi di ko defal ndax moo ci gënoon a yey te it moo ci gënoon a sell ci def bi mu koy def. ba tax na moo nekkoon loxoy ndeyjooram loxo ndeyjooru woy juram. Maam Mor Anta Sali nag loolu taxoon na bëggul woon taqaliko sëñ bi benn yoon te sëñ bi tamit am na yéene soobu li nga xam ne mooy yoru tasawufu ndax bëgg-bëggam la ak namm gu mu namm wéetal suñu borom ci xel mu sell bi ko yàlla defal. waaye nag sëñ bi def li nga xam ne mooy li ko suñu borom sant mooy dafa jël sariya bi bàyyi aqiqa bi. sariya bi nag mooy mu topp woy juram ndax loolu la ko yàlla suñu borom digal. yoonu aqiqa bi nag mu bàyyi ba nga xam ne suñu borom génnee na ko ci situation boobu mën caa delluwaat nga xam ne tempsam yëpp daf ko jox suñu borom tabaraka wa taala. loolu nag bi ko sëñ bi di def di topp woy juram bàyyi li nga xam ne mooy yoonu tasawuf bi mu amoon yéene ngéeju ci da koo def ak yéene bu rafet ndax bu doon keneen mënoon naa am yéene ne sama woy jur de mënu ma ko ñàkk topp kon faaw rek ma topp ko nga xam ne amaana day nekk loo xam ne gënalu ko. waaye sëñ bi da koo def ak yéene ju rafet nag mu nekk loo xam ne fierté la ci moom ndax da ciy séentu fay ak sunu borom te lépp loo xam ne mën na ci am gërëmul yàlla rek daf ko koy jaral loolu. melokaan boobu sëñ bi meloon nag ak jikko yu rafet jooju mu meloon taxoon na nag nit ñëpp di daw di wut si ci moom. buur yi nag nga xam ne dañ daan ñëw di soxla woy juram dañoo mujj ñoom ñëpp nag di daw di ñëw ci sëñ bi ndax gis gu mu gis melokaanam ak tumuranke gi mu tumuranke ci jamonoom. moom ku mel ni moom dafa jafe woon ci jamonoom te ndaw la waaye turam commencé naa siiw ñëpp di ko waxtaanee. cër bi woy juram amoon mel ni yëpp dafa ñëwaat dal ci kawam woy juram a ngi dund waaye nit ñëpp dañ koo mujj bàyyi di ñëw ci sëñ bi ndax ci xeetu njàngale ci xeetu toppin ci xeetu lépp sëñ bi ci gën a gaaw te moo ci mën. waaye teewul lépp nag sëñ bi dafa jëlaat lépp delluwaat ko woy juram bépp buur boo xam ne sàkku naa gisante ak sëñ bi du la nangu recevoir lu dul da cee waxtaan ak woy juram ba woy juram nangu ko mu joxaat cër yëpp woy juram. tax na nag woy juram demeewul woon sëñ bi ndax fonk gum ko fonkoon ak bëgg gum ko bëggoon ak itam bañ gu bañoon taqali ko ak moom. melokaan boobu meloon ak jikko yu rafet yooyu mu amoon taxoon na buur yëpp ak nitu àdduna yëpp di ko wut si ngir bëgg a xamante ak moom ñëpp di sàkkoo xamante ak sëñ bi ndax dégg buñ koy dégg ci melokaan bu rafet bu tuburanke bi mu amoon ci jamonoom. waaye sëñ bi jox leen ginnaaw maanaam xolam jubluwu leen nitu àdduna yi ñoom dañ koo jublu waaye moom daf leen a woon ginnaaw ndax bugg la boole njàngale ak jàng ak wéetal yàlla ak topp ndigal woy juram ak di jaxasoog nitu àdduna yi. ba tax na kum ci jaxasoo rek day fekk woy juram Maam Mor Anta Sali moo ko ci jox ndigal pour mu jaxasoog moom waaye du nekk loo xam ne lu ko gënal la. ba tax na sax nit ñu bari dañuy nekk di ko jëw naan kii de dafa dof. ana buur àdduna yi kan la ñuy wut su nga di leen jox ginnaaw am ñu naan déedéet kii kay doful waaye dafa nekk xale rek waaye su demee ba nekk mag dina am xel ndax lim am bëri na moromam ñu ko bëgg te amuñu ko. te fekk ne seen gis-gis ak gis-gisu sëñ bi wuute na lool ci sëñ bi di gisee ak ñoom fa ñuy gisee wuute na lool waaye nag ab diir lañ ci teg rek ak wilaaya gu rëy daal di feeñ ci sëñ bi wilaaya gu rëy bi mu feeñee ci moom nag
buuru àdduna yeeg nitu àdduna yeeg borom xam-xam yi jamonanteel ñëpp daal di respecté sëñ bi lool jox ko cër ñëpp daal di koy respecté ba kenn ñemewu daa wax ci moom dara kenn ñemeetu la wax ci moom dara ndax respecté guñ ko respecté gën ko respecté sax ci way juram Maam Mor Anta Sali ci jamono boobu nga xam ne sëñ bi ci saayir moo ngi nekk gone ak li muy nekk gone teewul moom lañ gën a respecté ci bépp sëriñ bu mu jamonanteel ak borom xam-xam ak itamit ci buuru àdduna yi ndax wilaaya gi nga xam ne feeñ na ci moom ak jikkoy rafet yu màgg yi feeñ ci moom. ci jamono yooyu buuru Kajoor bi ñuy wax Samba Laobé Fall mosoon naa ñëw ci Maam Mor Anta Sali bi mu ñëwee ci Maam Mor Anta Sali wajuru Cheikhul Khadim mu daal di koy dalal ñu ko dalalee ñu ànd ñoom ñaar toog ci kaw lal bi di waxtaan. Samba Laobé xamal ko ne ko sama tànk yi lan moo ma yëkkati mooy damaa bëggoon nga jox ma ki nga xam ne mooy Serigne Touba Khadim Rasoul mu ñëw ci sama daara ji di ma jàngaleel sama tut tànk yi yoral ma wàllu diine bi comme ni nga xam ne noonu nga ko meloon ci sama nijaay Lat Joor ndax Lat Joor mooy nijaay Samba Laobé. bi mu waxee loolu sëñ Maam Mor Anta Sali daal di génn waxtaan ak sëñ bi xamal ko ne ko buur bi kat yaa ko fi indi dafa bëgg ma yebal la ca daara jam ci këram nga féete li nga xam ne mooy daara ji ak wàllum diine ji. sëñ bi ne ko waa baax na bàyyil ba mu génn ma wax ak moom sëñ bi génn di ko xaar ci biti bi Samba Laobé waxtaanee ak Maam Mor Anta Sali ba génn fekk sëñ bi muy jàpp bi Sëriñ Tuubaa jàppoo ba noppi daal di jël ab tappi lal ko Samba Laobé waaye bi ñu ko lalee tapp bi Samba Laobé yàlla def ci xolam ak ragal ba ñemewul a toog ci kaw tapp bi dafa xool sëñ bi rek amul fitu toog ci kaw tapp bi ba sax ci suuf la toog loolu di feeñal wilaaya gi sëñ bi amoon digganteem ak boromam. bi ñëwee Samba Laobé waxtaan ak moom ba pare sëñ bi xamal ko ne ko gis nga mbooloo mi nga gis nga toog ñëpp dañoo ñëw ci man di sàkku xam-xam ngir yàlla te yàlla tax kon mënu ma leen fee bàyyi defi leneen. bi mu waxee loolu Samba Laobé nangul ko loolu ba noppi daal di yëkkati aw fas daal di ko koy may. bi Samba Laobé demee sëñ bi daal di laaj ci fas bi ñaata la mën a jar am ku ko ci fay ñetti téeméer mu laaj ci dëkk bi ndax amul koo xam ne buur bi yoreel na ko ñetti téeméer ci noonu ñu daal di indi ñett nit yoo xam ne ku ci nekk buur bi di Samba Laobé yoreel na la téeméer yoo xam ne bëgg nga koo fayeeku te ñemewoo ko laaj. sëñ bi daal di yëkkati téeméer yooyu jox leen ko ñoom ñett ñëpp ku nekk mu jox la téeméer ngir fayee ko bor boobu ngir dimbalee ko li nga xam ne mooy Samba Laobé foofu la tolloon ci digganteem ak boromam. ginnaaw bu Maam Mor Anta Sali jógee ci daaram jooju nga xam ne mooy kër Amadou Yàlla daal di sanc fi nga xam ne mooy Sugeer ginnaaw bi nag la jógee Sugeer daal di sanc ci daaram ji nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor te foofa ki nga xam ne mooy Lat Joor moo ko fa daggaloon. Mbàkke Kajoor googu mooy daara gi mu mujjee sanc ci jamono boobu mu nekk fa ak sëñ bi nekk fa ak mbooloo mu takku buur yeeg nitu àdduna yëpp di ko fa fekk. Mbàkke Kajoor googu nag bi mu fa amee ñaari at ci la Maam Mor Anta Sali daal di wàcc liggéey daal di wuy ji boromam. Maam Mor Anta Sali moo ngi wàcc liggéey ci atum junni ak ñetti téeméer ci gàddaay gi tombeeg ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru Tamxarit. yàlla na sunu borom tabaaraka wa taala dolli ay leeram te yokk ay yërmandeem ci darajay doomam ju tëdd jooju di Cheikhul Khadim bàyyi ak Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke borom Guy Mbind. Allah